beneen taxaw seetlu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu naan aftiru suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati woor leen bu ngeen ko gisee ngeen wari bu ngeen ko gisee. mais boobu ñan la doon adressé parole bi? il s'adressait à toute la umma bi yëpp la doon adressé wul rek waa Makka wala waa Madina, mais ñan la doon adressé mooy julli ñi fu ñu mënta nekk. sinon kon message am sallallahu alayhi wasallam yàlla mu ne ko dañ laa yónni kaafatan linnaas, mooy que ni ngir mbooleem nit ñi. donc gis nga limité wuñ ko, waaye les colons bañ ñooy ñoom ñoo ñu jéem a limité ne ni yéen fii ngay seen dëkk, yéen fii mooy seen dëkk, mais islamiquement loolu amul. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne woor leen, boobu julli ñëpp la adressé parole sallallahu alayhi wa sallam. su duloon loolu kon beneen yonent day ñëwaat ci ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam mottali ko, mais amul, ndax message bi mot na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, mooy diine bi mot na. waaw bu duloon loolu kon alquran beneen téere day wàccaat, te nag téere bi moom jeex na muhayminan alay, moom moo tëj ci téere te moom moo ci gën a màgg. kon mu nekk ay taxaw seetlu yoo xamante ni yu bari la. beneen taxaw seetlu bi des fois da ngay gis ba ci politique da ciy dugg, ndax ñàkk gëm borom santaala, ñàkk wóolu yàlla. ñu naan des fois bu dee vendredi la tombel buñ ko fësal ndax lan baaxul ci gouvernement bi. subhanallah, mu nekk beneen taxaw seetlu. ban gouvernement? lii mu nekk loo xam ne ci yàlla la jóge, mais yeneen intérêt dugg ci. wala ñenn ñi nga dégg wala ñu ne gis nañ dëkk bi nga nekk, ñu ne tey Sénégal gis nañ benn ville, benn quartier wala benn kii gis na ko Sénégal. am ñoo xam dañuy toog biir Sénégal na ñoom duñu woor ndax déggaguñu, amaguñu ndigal. ban ndigal? alors que ndigal bi jóge na ci yàlla, ndigal bi jóge na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ban ndigal tamit la ñuy xaar? ay taxaw seetlu yu bari yoo xam ne war na ubbiwaat suñu xel, war na ubbiwaat suñu bopp. mbokk yi nañu sax, nañu ngoy, mooy que ni ci lu yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. keneen ku wax ñu méngale ko ci ñaar yooyu, bu dëppoo ñu jël, bu dëppoowul ñu teg ko à côté, ñu continuer suñu dund. ndax kat coow li kullu nafsin zaiqatul mawt. te nag ca kanam ku nekk yow yaa fay régler sa bopp. loo liggéey fi na ngay fekki foofu. fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin sharran yara. lu baax loo def lu mu tuut tuut da nga ko gis, lu bon loo def lu mu tuut tuut da nga ko gis. kon mbokk yi ma ne taxaw seetlu yi ak lii di xew jamono ji tey war na ubbi suñuy bët. naam ñu xam ni mbokk yi ci yàlla mooy l'islam, benn l'islam rek a am. islam de France amul, comme ñun nu ñu ko des fois imposé fi mooy islam de France. am na yenn jëfin yoo xamante ni mu ngoog ñun rek la war a concerner, te mbir yooyu noonu mu nekk loo xam lu général la, ñépp la war a kii. amul islam de France, amul islam de Sénégal, amul islam benn islam kese la, moom la ñu yàlla tànnal. naam wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala min. beneen diina nag boo jàpp du l'islam, xamal ni borom santal du ko nangu. ndax yonent yi ñëw yépp ñu ngi ci l'islam lañ nekkoon. inna awxayna ilay kama awxayna ila nuuhin wa nabiyina min baadi wa awxayna ila ibrahim wa ismail wa ishaq wa yaqub wal asbat wa isa wa ayuba wa yunusa wa haruna sulayman wa atayna daawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama allah musa taklima rusulan mubashirina wa mundirin li alla yakuna linnaasi ala allah hujjatun ba'da rusul wa kana allah azizan hakima. yonent yëpp benn diine la ñu woote, mooy diine l'islam, mooy kan ñu wéetal borom bi subhanahu wa taala. naam alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna ataynaha ibrahima ala qawmi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuhan hadayna min qabl wa min dhurriyyatihi dawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa harun wa kadhalika najzi al muhsinin wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyas kullu min as-salihin wa ismaila wal yasa wa yunusa wa luta wa kullan faddalna ala alamin. yonent yooyu yëpp yàlla tudd foofu noonu mu ngi leen jox mooy kan la, moom mooy que ni ñu wéetal borom subhanahu wa taala, mooy que ni référence bi ñu dellu ci borom bi subhanahu wa taala. lenn du leen tënk lu dul mooy que ni li yàlla wax, waaye lenn du tënk tamit jullit lu dul que ni mooy que ni li nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la. kon nañu libéré wu, mooy ci lan, mooy que ni ci libération boo xamante ni dañuy bàyyi, mooy chaîne u intérêt yi dañ koy dindi, mooy chaîne u ragal keneen ku dul yàlla dañ koy dindi, chaîne wóolu keneen ku dul yàlla dañ koy dindi, chaîne daal di sukkandiku ci keneen ku dul yàlla dañ koy dindi, chaîne déglu keneen ku dul yàlla dañ koy dindi. kooku ñuy déglu sauf bu dee lu muy wax dafa dëppoog mooy li yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon daal ay taxaw seetlu yoo xamante ni bëggoon nañ ko partager ak yéen, et di ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu may ñu dégg ak topp, waaye mu may ñu lépp lu ñuy wax mu dëppoog jàngaleem, mu nekk ka ngir moom, waaye lépp daal di dëppoog jàngale alayhi salatu wa taslim. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. yal na yàlla may ñu fekkee yeneen koor ak i koor. taqabbalallahu minna minkum.